ba MC sàmm léegi yaa ngi xalaat gars nu mu demee nii nekkoo fi de yaa man daa am looy xalaat yow. booy su ma la waxee dëgg te yàlla tax. non Ron ni ko yàlla def neexuma quoi man dama gis Ron gel sax su ko doxaanee gel bi day nangu su liggéeyee day yor xaalis fu mu dem nit ñi dañ koy bëgg affaire boobu sama xol attanu ko quoi. loolu baakaar yàlla bàyyi. waaye ban yàlla am na li nga xam ne du ay affaire yàlla de. affaire lan la yàllaa ko may loolu gars. mais man nag sama xol moo attanul loolu. waaye loolu yàllaa ko def si jaamam kay yow loolu la nga si am pexe. am naa ci pexe de te pexe boobu tey dinaa ko def. mais yow léegi loolu nar yow si loolu. li ma bëgg a def quoi. waaw. saa yu heure yi day guddee tëdd. dégg lay tëdd moom. waaw léegi dama ko bëgg a sàkkal pexe quoi maanaam def ko benn affaire bi nga ne dootul dox quoi du génn këram. bàyyi lenn de xam naa ko li yàlla bëgg si jaamam boo ko bañee yaa si sonn. saa li ma bëgg a def. amul lu ma koy teree def ci àdduna. kooku nag la Mokhtar Seck ni lu yàlla namm daa war lu mu eggale daa jot lu jotit yomb li nga bëgg ak li yàlla dogal buñ bokkee daje gëmal ndogalu yàlla te ñaan li nga bëgg